Ousmane Sonko nekk premier ministre ci fond et forme Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa nekkoon chef de l'opposition ñi ko daan gis ci ay discours et autres Ousmane Sonko bi nga xam ne démb génn na mu nekk loo xam ne lu animatoire bi la ban jàngat nga def ci discours bi ak pàcc yi nga xam laal na ko yépp muy ci dundu gu seer ki nga xam ne askan bi ñu leen ciy xaar changement bi ñu promouvoir ak li nga xam ne aussi mooy alalu askan bi nga xam ne ñenn ci ay sénégalais ñoom ñoo ko daal di aakimoo accaparé ko li nga xam ne ñu ngi ko ciy xaar aussi ñëw na ci surtout ñi nga xam ne ñu ngi saboté te ba léegi ñu ngi jàpp seen sabotage. balaa may ñëw ci fond bi ma bi ci forme bi ci kaw forme bi ci kaw soo xoolee endroit bi mu ko defee environnement bi paysage bi soo xoolee lu historique la lu symbolique la. Et le monsieur qui parle. parce que li tax yaa ngi rappelé bi muy lancé caravane de la liberté bi ko Père Edouard Faye di defal benn entretien mu nekk Casamance fekk ñu toog benn laps temps kenn déggu kenn gisu ko kenn xamul ci lu mu nekk ñëpp jaaxle nga gis militants yi sympathisants yi barricade woon këram ca Ziguinchor toog ni boo ko laalee xam nga tey entretien bi mu doon def ak Père Edouard toog ca Casamance la woon tey boo gisaatee mu toog ay garab di feeñ ci ginnaaw mu leer na yow fii ci paysage bi day wax bi ci desit mooy ci forme bi dañ daan miin moom bu waree wax média classique yi da nga daan gis yu ci bari daaw ñu ñemee tëb dalal ko mu dem ba imposer boppam ni mu ko imposer mooy keneen ak pasam mooy wax média yi daw ñëw jël si ko dem traité ci loolu miin naa ni Ousmane Sonko boobu ay rappel la may defaat ci entre maam ni mu ko defee toog wax mu li rappelé ci moment yu difficile la woon ci jamono ju réew mi yëngu saa soo déggee déclaration rek xamal ne war na génn soit que mu toog ci page Facebook am la wala ci page YouTube am la ba bi muy faral di def déclaration souvent après média yëpp nag tàmbalee jël di reprendre di traiter di ci débattre mu yëngalaat léegi nag ñu ñëw ci fond bi ci discours bi nga xam ne tenir na ko mami dëgg mooy njëkk mooy mujj dëgg la réalité état bokkul ak réalité boo nekkee opposition déedéet loolu moom certes xam na ko wax na ko mais moo taxoon deful benn promesse boo xam ne tey mën nga leen ci duut baaraam parce que képp ku leen di duut baaraam heure bii damay jàpp ni dese nga jàngat tuuti état ni muy doxee parce que ñoom bi ñuy accéder au pouvoir budget lañ fi fekk boo xam ne dañ ko orienté voté ko ba pare am lu ko tax a jóg ay urgence nag mën na am ñu defaat ay orientation ak nañ koy jaaralee ba orienté waat budget bi ci leneen ñoom pour ñu mën a exécuter projet bi ñu indaale il fallait que ñu dem ba jeexal budget bii war a dem Ousmane Sonko def déclaration politique générale ñu tracé seen projet bi ñu bëgg a liggéey tëral ko ni ñu ko tëralee tëral budget ba dem yóbbul ko député yi ñu voté leen ko ci su bu leen doyee su leen doyul député yi samp ci ay laaj ba boobaa budget bi ñu voté pour liggéeyee ko projet bi nga xam ne ñoom moom la ñu indi woon su boobaa ay la yéwén ñoom danañ ci xayma li ñu bëgg a liggéeyee Sénégalais yi kantaaka moo tax moment bii kuy xaar léegi yenn mbir yi damay jàpp ni dese ngaa xam ni état di doxee donte am na ci loolu ñoom mën nañ ko def nag ndax seen jàmbarte parce que train de vie de l' état li mu doon coûter loolu lépp lu ñu ci généré waat ci ay revenus yoo xam ne ñëw na yoo xam ne ay réduction yu ñu wàññi la ci ay dépenses damay jàpp ne war nañ ko mën a orienter dugal ko fenn fi mu soulager population bi su boobaa nag seenu njàmbaar la ak seenu xereñ ak technique yu ñuy jëfandikoo mais kantaaka nag lépp sotti léegi man damay dellu ca la nga xam ne kii ut di la tenir langage de vérité neexalu la loolu dalaa wax dëgg kooku bu demee ba am day wéy di la wax dëgg moo ko war parce que meeting de clôture ku ci taxaw daal ni képp kuy ñëw di rejoindre coalition bi booy xaar ñu def pàccoo gâteau wala nangam jaru ko fi nguuruwuñu séddoowuñu ma jàpp ni kooku mi ngi yemale ku koy xas ak ki koy tàgg malgré mais dëgg gi bien sûr discours boobu nag loolu la ñuy tenir c'est la vérité triomphe c'est ça qu'on dit mu ngi noonu macha allah mu nekk jàngat bu am solo tey voilà grand pape discours ki nga xam ne moom moo di suñu premier ministre Ousmane Sonko intégral discours bi jàngat bi ak point yi nga xam ne mooy point focal yi nga xam ne askan bi loo taxoon ñu bëgg changement mu wax ci ay yu am solo donte 2 mois rek lañ defagum ci li nga xam ne moo di pouvoir bi mel ni comme dafa am réalité yoo xam ne dafa nekk ci biir pouvoir donte gestion bi auto ñu ngi koy saytu. soxna Mamy gis nga Ousmane Sonko bi ñu gisoon mu nekk opposant ak Ousmane Sonko bi ñu gis nii mu nekk premier ministre dara soppeeku ci la mu waxoon ba tey ma nga ci dëgg la projet bi ñu tegoon ba tey ñu ngi koy def ñii xamal nañu population bi ne leen bëgg-bëgg askan bi moo leen ñor
waaye ñoom lu seen ay bëgg-bëgg. déedéet. gis nga nit. la Cheikh laa waxoon rek bàyyil ba mu wax bu waxee nga bàyyi ba mu jëf. waxi démbam ak jëfiteem bu dëppoo jàppal nitam. te gis nga boo nekkee si dëkk toog ponk lu jëm romb lay daw Cheikh laa ne bu ko wax bu ko topp waajalal bu ñaaree rek ñetteel leen. bu fekkee lu ñuy lekk la balaa ñaaree ba tamit dugal loo xam nga egsi bu fekkee luy fàttali balaa fàtt ñeenteel nga mucc. ñii caaxaanuñu liggéey moo leen tax a jóg. dëgg la waaye nag comme liggéey moo leen tax a jóg. te di ñor askan bi bëgg-bëgg askan bi. parce que c'était un projet boo xam ne ñoom ñoo ko nasoon. wax ko askan bi gëm leen. non mënuñu def loolu luy firndeel seen ay waxi seen waxi démb. dañ koy jéem a jëf tey jëmmal ko tey. seen projet bi bu jàllee soxlawul ñuy wut deuxième mandat dañ koy am par force. xam nga bi 50% lañ am plus de 54%. bii ñëw 92 la ñu am. macha allah projet bi bu ñoree rek. bu ñu ko tëggee parce que yow dañaa dem guñ fenn ñaari weer dama la ñu am macha allah je touche du bois. 2 mois dama la ñu amagum. nga commencé war nit ñi lu teg seen bët li daal seen xel. Sénégal lu dal xel mooy na ko yaram. dëgg la. macha allah mu nekk ay jàngat bu am solo keneen ku ki def jàngat bu am solo di suñu papa di suñu naataango muy Ahmed Aidara na dem teewlu ay kàddoom daal dellusiwaat. am na ñoo xam ne sax nee nañu presse bi am na ñoo xam ne cuubu nañu ndax lañ doon wax ak léegi bokkul balaa ngaa xam nag lu jëm ci wàllum gestion ñu dénk la réalité du pouvoir dafa am na ñoo xam ne ñam nañ délégué de quartier am na ñoo xam ne ñam nañu maire commune am na ñoo ñam nañ maire ville am na ñoo xam ne conseiller municipal lañ mais actuellement il souffre parce que ku mënul jot maire ba yow lay jot yaa ne ci biir quartier ngay doog a xam lan mooy yore gis nga li Socé wax Socé gis nga administration peut-être boo duggul ca biir lu bari mën na laa réer ma jox la benn exemple bu ndaw Socé am na nit ñuy toog at duñ liggéey. déedéet waay. waaw man de bi may ñëw à la mairie am nañu toog ñaari at ñëw. liggéey si wuñ. waaw. waay sax. nel benn am na koo xam ni moom dama ñëw moom sax xamoon naa ni day liggéey feneen ci nguur gi fa lay liggéey mais à ma grande surprise bi ñu ma joxee liste agent ville de Guédiawaye dama caa gis turam. te maa ngi moom ñoo bokkoon ma ne waa kon kii agent la. kooku amul xalaat da nga koy génnee ci état yi à la minute qui suit wala à la seconde qui suit kooku moom noonu laa ko def. nga koy rocc. fu sama mbokk nekk na fa waaye du dem tribunal. ndax kooku logique pour logique dañ ko war a topp ci yoon. ñi toog ñaari at liggéey si wuñ ñetti at liggéey si wuñ dañ leen war a yóbbu devant les tribunaux waroo yem ci suspendre seen salaire. Socé qu'est-ce qu'ils font ñenn ñi bis boo dof-dofloo bare nag leen di dax xamal lu ñu def. tribunal du travail lañ lay yóbbu. mais vous vous imaginez nan nga mën a toogee sa kër Amina at jàpp ñaari atu yàlla. liggéey si woo et chaque fin du mois. ak ñoo xam ne dañoo tukki. te yëguñu woon nit ñi dañoo tukki ba ñu yëgee ni dañoo tukki ñii dem nañ Amérique ñii dem nañ France bàyyi seeni compte chaque fin du mois payeur lu mu xam. payeur ba ma waxee moom qu'est-ce qu'il me dit ah mais le maire ñun ñii liggéey si ñu dul liggéey si ñun dañ faa liggéey. ñu ne ay état rek ngeen ñu jox. mënu koo xam. chaque fin du mois ma ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw dindi leen ci état yi mais doo dégg mosoo dégg ci presse bi ñu ne ñoom diw yóbbu nañu Ahmed Aidara ci presse bi parce que lii ak lii. mais gravissime boo déggee ab mbir ñu naan dafa garaaw. lii la gravité ba yegg au paroxysme au sommet. léegi nag ñu ne la xam nga lu ñu lay wax pour nga dàq un agent. di nga di nga bind ay leetar tegle yu dul jeex ñu ne procédure dégg nga. mise en demeure di nga blâmer. mais ñoom ay CDI lañ am. bien sûr. bu ko defee ñu ne pour nga dàq diw administration lenteur ga ca ne boo ko xamulee rek yow xamoo ko. mais Socé par rapport ak l'administration privée. jëf jël bokkul. ñàkk jariñ bokkul sax. ak administration publique. le privé cotise pas njàcc baax. joxe woo doo naan kaas. fii ngay toog nit ñi di naan ataay kenn du la xool mais le public
vous m'excusez du terme mais le chemin foutisme bi am ci administration bu Sénégal bii mais loolu mais c'est terrible juróomi atu yàlla yi laa lay wax nii gëw ma ne mën nañ koo saafara ba mu saafara xanaa ñu dem dugg seen deuxième mandat ne mais dafa garaaw wàllum nomination yi aussi fii laa toogoon maag Socé ñoo bokk benn position waaye bañ ko waxee ba pare mbóot ya ca biir am na ñoo xam ni gars yi il faut ñu bàyyee leen fa ba ci kanam waaw pour des raisons de mbóot qu'ils connaissent waaw am na ñoo xam ne dinañ toogaat ñaari weer jàpp ñetti weer gars yi fa xas leen ñii nekk ci administration ba pare di ruubee dañoo bari ci réew mi bari na instant Abdoulaye Wade dañ doon wax naan couper courant bi jamonoy Abdou Diouf ñu tuumaal ci ñoom waa SUTSAS ñoom Ngagne Sock Mademba Sock Abdoulaye Wade benn instant ci juin ak juillet 2011 bi dañ ne ñi doon couper courant bi di déstabiliser ñi ngi ci biir kii bi ñi ngi ci biir administration waaw dégg ba ñu yokk ceeb ba ñu tuumaal waa UNACOIS ne ñoo lal dil wa maanaam ñii nekk ci biir administration wax pare bu jëlee décision pour saboter fu nekk ngay ëppee am na ñoo xam ne dañuy génn di ruube parce que yow pendant fukki at ak ñaar ña fa nekk secrétaire général directeur ressources humaines léegi ñooñu ce sont des éléments de l'administration doo leen fa jëlee même boo leen fay jëlee itam comme ni ko président Diomaye di defee nii rek il a changé presque tous les secrétaires généraux enfin yu bëree bëri boobu mu changé leen mais nan la leen di changé molo mais mënoo ñëw benn jour rek jël lu tolloog xam nga waa ji lan la yor ci dëkk rek projet de nomination bari na kenn xamul mu toll fan ak folli ëpp na ay 5000 junni ci ay doomu aadama lañ war a lalli civil comme militaire voilà macha allah mi ngi noonu mu nekk jàngat bu am solo bi nga xam ne suñu naataango Ahmed Aïdara daal dina koy def donte dañu ci relee ci waxtu daal nañu dab waaye ñoo leen ko tàmmal duñ ndar képp mukk bi lañ ko tayti demul ci fàtt